kon gaa yi lii nuy roy seen doxinu bopp la bu fekkee danoon na mu doon banditisme ku ci nekk na nga dem defee ko na la neex waaye nag jéem cee taqal Cheikh Fall yàqule rek waaye Cheikh Ibra da ko nuy raxal majjal gii nuy def mënta ñàkk ci yoon wi waaye daa am luy taarixam majjal ngir dindi rëy ci ak taalibe la Cheikh Ibra daa amoon ay soxna yu dammel ay soxna yu buur ñoo xam te ne danoo donnoon nguur ci seen i baay bi sëriñ bi jógee ci géej gi denc loo ko ay soxna bi mu dencee ci soxna yooyu nga xamante ni moom ak ñoom a bokk maam xam ni maanaam ay seddolanu bëgg toj seen xol yi tàbbal ci lerub yàlla ci la doon jël mburu di ko damm ku ci nekk mu jox la bopp mburu ngay dox di wër sàkket yi def tànku neen ngi dënd ak rëy ci ñoom. geneen gi mission la bi Sëriñ Tuubaa demee ci diggante Lambaréné ak Mayumba xéwal ya ko waroon fekk Seex Ibra di dox di ko rafaatale ci ñenn ñi waaye du bii nuy laaj di ko jëndee bii de. kon ku ciy jox sa alal na nga xool ki nga koy jox kum doon addiya sëriñ Fallu goo xamante ni yeggul ndindi ci sëñ Abdul Karim sëñ Afiya gisu ko sëñ Murtala Juma gisu ko addiya sëriñ Murtala goo xamante ni sëñ Mamor Mbàkke gisu ko sëñ Mouhamadou Lamine gisu ko ki koy joxe war naa xool ki mu koy jox bu baax nit ñi nag dañuy jaawale naan ponkal mu ponkal pattul làggewul du yalwaan noonu laa la xam innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin wa ibna sabil lii ñuy def du yalwaan su poroxaan jotee am ñu am yéene dem te mënunoo dem ñu génn majjal jëli leen seen at yi tobbalal leen ci dimbal leen ci liggéey bi yàlla ndax sëriñ bi moom alxuraan dafa ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum liiw yi bu ñëwee daw leen ngeen njëkkante ci sëriñ Tuubaa ne inna lasina saari'u li xidmati fa lahum diyaara wasta jannati ñi daw jëm ci sama liggéey fàggul naa leen ay kër ñu tim aljanna waaye bokkul ak bii ñuy dajalaatu di ko laaj ak def ko modd Baay Fall noble la Cheikh Ibra Fall bu fekkoon day nelaw dëkk boo fi romb am na fi titre foncier place de l'indépendance moo ko moom xam nga lu mu ko tudde woon te démb l'ambulance xam nga làmb mooy lan annaasu xam nga mooy lan mooy nit Cheikh Ibra ca démb la dégg yàlla ba tey ji ñu yegg si fi ñu xam ne maanaam bu nit ñi bëree ba daan ki daan fii lay toog te fi muy toog kër Cheikh Fall la moo ko moom ñu tuddee ko tey Paris de la République te l'ambulance la ko tuddee woon bu nit ñi bëree ba élection daan ku gagné fooy dëkk waa ji du booy de ñu ko waxee dëgg la Cheikh Ibra du booy gaa yi ko topp di dof lu nii seenu wuñ sax pënd wi Cheikh Ibra gaa yi fanaani diwaan ñoo la mën a xamal kan mooy kan kon faaw ñu xoolaat bu baax a baax mbir yi fan la nan nu dimbali nag ci ñii nuy romb ci mbedd mi di leen xasee ak Baay Fall bokkunu ci bëriyaana ñu ciy dox bokkunu ci affaire bi du guddal say ngañ to sa 313 yëre de di foroxlu ak tilim lu Cheikh Ibra sori na loolu civilisation buñ ko wax Cheikh Fall la tax fu ñu toll nii boo gisee ku civilisé da naan xanaa ndar la te la tax ñu ko koy wax Cheikh Ibra tax tàkkusaanu Ndar Cheikh Ibra ko indi bu tàkkusaan jotee la daan sañse bu génnee si ñaari sëpp ko di ko seetaan lii way tàkkusaanu Ndar waaye du tilim gii de déedéet. Cheikh Ibra ci Ibaadu Rahmaan la ma fekk. yow mii Ibaadu nga woon. waaw maa ngi jàngi alxuraan kër sëñ Maxsin ci Ndar.